ginnaaw bi nga xam ne moom Fatima fëgg na ba Duudu ibil ko ñu doon waxtaan ba mujj gi Duudu daal di koy mbéj Fatima naan ko tey de di nga xam ne mbéj bii nga ma mbéj dina la ko te seer yow sax yaa ngi door a feeñal ne yow ak sa yaay mosoo lañu bëgg man ak sama yaay ndax sama alalu papa ji rek ngeen bëggoon su papa bi génnee àdduna ngeen toog si di ñu gëmloo ne da ngeen a bëgg sama yaay ak njabootam waaye loolu musul am te na la wóor ne su ma paree fi lii dinaa dem porte plainte la ndax yow mii si prison bi nga war a deewee. Duudu naan ko yow mii xale bu réew nga waaye di nga xam ne xale bu réewee dina fekk ay mag yu ko mën a yar te yow ku yara diku nga lii nga def soo ko defaatee dinaa la mbijaat ay yoon nga naan ma ay përis ak yoni mel soo xëyee nga yow woo ma jox la paas wala ma jox la sama caabi oto nga jaar nii dem përis ba xam loo fay jëlee di nga xam ne réew boo ko defee fii nga ñuy fekk. Fatima naan ko ak loo mënti wax loo mënti def man soxla ma sa dara su ma xëyee dinaa dem ma porte plainte te dala wóor si prison bi nga jëm ndax amoo benn dóoraa du ma dóor sama yaay bi ma jur sax mosuma fàttaliku fu ma dóoree kon yow mi waroo ma dóor. jamono boobee Ibrahima mu ngi wax yaayam naan ko man de Duudu damaa gis dafa yàgg si bunt bi lool maa nekk lu fa sax di jéem a kërti wala muy coow ak ba fekk man daa mel ni sax damaa dégg ay biriw ay coow si ginnaaw yaay ji naan ko li ngay wax de maa ngi koy dégg waaye damaa yaakaar ne dafa nekk di waxtaan rek nañ ko déglu tuuti rek te xaar ko si reer bi. waaye Ibrahima naan ko sama xel dalul benn yoon man di ma gis mooy nga woo ko comme man xale laa amaana su ma ko yooxoo mën na ma bañ a faale waaye yow yooxu ko rek si turam amaana mën na ñëw wuyu si la. si noonee la mère Aïssa déglu li ko Ibrahima wax te jëfee ko yooxu turu Duudu ba sonn waaye Duudu nangul ko faale benn yoon ndax xol bu tàng ak xol bu jeex bi mu jàkkaarloo ak Fatima. si noonee Fatima ak Duudu continué seen coow di xuloo bu tàng jër. ndax ku si nekk mu ngi waxee xol ak tàngooru dënn waaye daal kenn si ñoom jéemul sax trouver solution ba xool ndaka lañuy xoolee ba jàmm rek mën a am si biir kër gi. ba ñu tëddee ba yeewu fajar Mariama mu ngi waxtaan ak frère bi di Duudu naan ko démb si guddi la coow lu am si kër gi. naqari na ma ba si kanam yàlla waaye yow mii am na lu bëri loo xam ne danga war a dawal sa xel te xam ne jigéen léeg-léeg mën nga am ak moom coow muy indi yenn mbir yoo xamante ne jaaduwul su boobaa war ngaa dawal compréhension te sax yow suñu waxee dëgg ba wax dëgg rek waroo ko woon mbéj si xale boo xam ne fàttalikuñ benn yoon fu ko yaayam doon dóoree ndax musul dëgër bopp musul am yenn problème yi yenn yi boo ko jitee del indi sa xel. Duudu naan ko li nga wax lépp dëgg la xam naa ne ngir daw coow rek bañ a indi problème si kër gi comme yeewooguñ man maa ngi rocceeku nànk dem génn kër gi bàyyi leen fi ku ma laaj rek ne leen génn naa buy xam man fan laa dem. si noonee Mariama naan ko man de li ma gis mooy nga toog rek affronté coow li suñu yeewoo lépp luñ mën a wax nga xam ne yaa nekkul sa dëgg te nga jéggalu te nga xam ne nit ku nekk mën naa juum waaye daal gisuma benn yoon ngay génn di dem loolu yaakaar naa ne boo ko defee coow li mën na gën a yokk. Duudu naan ko man xam naa sama bopp bu fekkente ni toog naa rek amaana yenn mbir yi su ma ko affronté rek dinaa topp sama xol te am na leneen loo xam ne mën na fi xew te du doon lu gën bàyyi rek man maa ngi génn dem suñ la laajee ne leen daal Duudu génn na waaye buñ xam benn yoon fan laa dem. si noonee la Duudu génn dem làqatu ji ngir rek bañ a am coow si biir kër gi waaye Ibrahima ba mu yeewoo fekk na sërëm bii di Mariama toog si saal bi mu koy laaj naan ko ana Duudu démb su guddi de indi na fi coow ba sama yaay sax xaw na yëkkati ay kàddu tekk ci kawam te loolu mënoon na ñàkk man de li ma gis Duudu def ko démb neexul ma benn yoon ndax Fatima musuma seetlu benn yoon bu ko sama yaay dóoree wala muy dëgër bopp di def loo xamante ni nag su dul noonu la kon lan moo tax mu koy dóor. Mariama naan ko li nga wax de dëgg la waru ko woon dóor ak lu mënti am ak lu mënti xew si xale boo xam ne kersal masa am jox cër ñëpp lépp loo ko wax ju rafet lay wax kon bu xëyee juum rek waroo yëkkati sa loxo naan da nga koy dóor loolu moom njuumte bu rëy la waaye Duudu moom génn na sànq xaw ma nag fan la dem. Ibrahima naan ko lu mënti am de man mere naa ko ndax wax dëgg fa yàlla jox naa ko cër lool waaye sama mag jii di Fatima bugguma dara lu ko metti musuma fàttaliku fenn foo xam ne def na ma lu ma metti wala mu koy def kenn
kon su ma gisee ku koy teg lu métti daf may métti bu baax a baax ak lu mënti def dóor moom mooy dernière solution ndax dóor defarul dara. bu fekkente ni sax xale bu dëgër bopp la nga dóor ko tey terewul suba mu defaat lu mu defoon kon xamal ne dóor du solution waxuma ak koo xam ne soo waxtaanee ak moom rek mu déggal la dóor moom lii moom mere naa ko si bu baax a baax. Mariama naan ko man de li ma lay wax mooy bu ko dencal benn mer juum na nag waaye xam leen bu baax a baax seen mag la te lépp lu mën a am rek na ngeen waxtaan yaakaar naa ne soo leen waxtaanee di ngeen jiboo. Mère Aïssa ñëw si saal bi si suuf woo ki nga xamante ne moom moo di Mariama di ko laaj naan ko ana Duudu dem su guddee mer naa ko trop te lim def ni waru koo def benn yoon amul benn droit di dóor sama doom joo xam ne man mosuma koo dóor kon lan moo tax mu koy dóor waaye Mariama naan ko sànq sax si kaw rek maa ngi si doon waxtaan ak Ibrahima xam ne daal lu si mënti am Duudu juum na te def na loo xam ne waru koo def benn yoon. jamono boobee Fatima mu ngi si jotaay bi di wax yaayam ak sërëm bii di Mariama nan leen xaw lu mënti am de juum na wala juumul moom loolu moom tey police rek ñoo koy leeral te na xam ne plaintam léegi mu ñëw ndax su ma nekkee ba pare damay dem porte plainte ko ndax lu mu def tegul ko fenn benn yoon. Mariama di ñaan njëkk Fatima naan ko loolu de su doon may yow du ma ko def benn yoon ndax mën naa tas kër su ma sañoon daal nga bàyyi rek ñeen di jënd ko si biir famille bi te nga xam ne nga baal ko te yàlla tax te loolu dootu amati benn yoon. waaye c'est Mariama proposé ki nga xamante ni moom moo di yaayu Fatima di mère Aïssa naan ko comme sa doom la waxtaanal ak moom rek ndax affaire police moom musul am si biir famille bi te bu ko fi indee moom dina ñaaw bu baax a baax. waaye jamono boobee mère Aïssa mu ngi mer boo xam ne mu ne ko man de lu si mënti am na xool li nga xamante ne moom la mën a fayoo rek mu fayoo ko amuma lenn loo xam ne mën naa ko si wax ndax Duudu dama kaa mere ba pare amuma lenn lu ma siy wax. si néew ne rek Ibrahima daal di yegg si ne ko yaay li ngeen di waxtaanee yëpp dégg naa ko waaye na nga xam ne boo seetaanee ba Fatima dem porte plainte Duudu lépp lu ñaaw si famille bi yow yaa koy indi ak sa njaboot ak lu mu mënti am même bu fekkee Duudu dóor na ko am ngeen beneen solution bu dul dem police si benn mbéj boo xam ne mbéj dag ko te amaana sax erreur am na ci wala soit rëcc am na si man de mere naa Duudu trop waaye daal yaakaar naa ne war nañ am beneen solution bu dul police ndax famille bi mosuñ gis benn yoon police am si loxo waxuma laa nga toll ba jamono bii sa doom magam dóor ko mu ne day porte plainte nga ner si ànd ak moom lii de boo ko defee nga bett ma si noonee yaay ji naan ko yaa bonta ñàkk kersa yow war nañ dóor sa mag amoo beneen solution mu ne day dem porte plainte ngir fu mu xam ne doonee benn ñu jox ko lépp luy gëddam ak yàllam nga ñëw fi naan da ngay am looy wax yow réccu naa sax nu mu la juree yow yaa bonta ñàkk kersa doomu kasara ji yàlla nga torox. Ibrahima naan ko yaay naa la xamal ne de doom dina toll foo xam ne waajuram bu koy tëkku di ñaan yàlla nga xam ne lu si bëri ñaan yooyu yàlla dina ko nangu ndax dafa am protection bu yàlla def si yéen bu fekkente ni mer nga si la ma la wax am na lu bëri loo xam ne mën nga ma ko yeddee wax ma ko waaye boo may ñaanal torox tànge bis bu ma toroxee du yem si man kese ndax su ma toroxee dañ naan doomu diw torox na su ma toroxee awma leen lu muy si àdduna dañ naan doom ji torox nga fi am te yow mii yaa ko ñaanoon yàlla man nag maa ngi dem amu leen lu may fi wax si noonu yaay ji naan ko suñ waxee rek man day jéem a waaraate di ñëw a joxe ay leçon de morale waaye di nga xam ne fii nga may fekk waaye jamono boobee moom mii di Mariama di wax mère Aïssa naan ko Ibrahima de lu mu wax dëgg la naam sax mer na waaye am na lu bëri loo xam ne war nga ko bàyyi xel ndax yaayam mère Aïssa naan ko Mariama loolu sa yoon nekk si sama doom laay waxal waxuma ak yow génnal si man ba mu jeex tàkk jamono boobee nag kër gi commencé na bëri coow li bëri lool. Duudu mu ngi si otom di dawal di dem rek te xamul sax fan la war a jëm ndax jaaxle na ak tiit te bëggul benn problème am si biir kër gi te mu ngi wax si xelam sax man maa ngi dem rek te xaw ma fan laa jëm waaye daal lii dinaa si jàngee ni man maay góor gi nga xam ne maa waroon njëkk a am responsabilité si biir kër gi ndax ñëpp jox ma cër. dóore moom yaakaar naa ni nekkul benn solution ba mën a defar li nga xamante moom mooy di yaru xale. te Fatima sax dafa nekk xale boo xam ne xale bu jox cër mag la doo wax ba mu teg si baat kon yenn yi bu demee ba am rek
yaakaar naa ni yaa quelque chose am na lu xew. li ma waroon njëkk a def kay mooy defal ko waaye waxtaan ak moom ba mu dellu si ma laaj ko lan la mer bi si tey yii ndax yaakaar naa ne merewuñ rek ñin waaye am na lu mer lii nag su ëllëgee dinaa si jàng bu baax a baax sama papa nag daan nañu dénk lépp lu mën a am si biir kër gi nañ xool lu gën a rafet te jaadu te jaar yoon ñu doxalee ko waaye bu ñu topp benn yoon xar-xati jamono ba def loo xam ne jaarul yoon waaye sax xam naa fii laay jaaree rek su ma wàññeekoo ba ndekkee ba pare jaar noonu dem hôpital dem xooli sama yaay waaye xoolaale awa ndax wér-gu-yaramam mu ngi tane bu baax a baax waaye daal yàlla baax na. jamono boobee nag awa médecin bi xëyaat na ñëw pour wutal ko lu mu lekk ndax comme suba teel jot na waaye ba mu ñëwee fekk na awa si position bu mu taxawoon ba léegi la taxaw ndax xàmmeegul ne lan moo war a ñu indi ko si hôpital bi ndax ba mu defee accident ba daanu malaise bañ ko indee si hôpital bi jamono bi yeewu na waaye comprendreul benn yoon la moo tax ñu indi ko fi moom daal jàpp na ni dañ ko kidnappé. médecin bi nag mu ngi waxtaan ak moom di ko defal waaye awa tout le temps rek mu naan ko da ngeen maa kidnappé te su ma génne fii dinaa leen porte plainte waaye jamono boobee médecin bi naan ko na nga daal rek xam naa su kanamee du ñàkk sa benn mbokk dina fi ñëw waxoon nañ ne dinañ fi ñëw tey jii waaye xëy na xat-xata jamono ak embouteillage bi mën na leen téye si yoon bi li ma la mën a xamal daal xamal ne fii hôpital la kenn mënu fi kidnappé nit ndax bëri na say moromu malade yoo xam ne gis nga leen si biir hôpital bi ñii fajoo ko dem am ñoo xam ne ñu ngi fi entré si biir hôpital bi lii daal laa la mën a xamal te nga dalal sa xel bu baax a baax. Mariama mer na génn kër gi dem yoonam ginnaaw bi nga xam ne gis na ni duudu magam buñ bokkal ndey ak baay dóor na doomu baayam bii di Fatima waaye tante ji ànd ak Fatima si wax ji mu wax ne day porte plainte duudu moom nag gisul duudu woo na ko ba sonn mënu koo jot te jamono bii tax na mu mer waaye jaaxle tax mu génn kër gi di dem yoonam di wax ne lii de sama papa bu doon dund ba léegi lii yëpp du fi am kër gi musuñ fa dégg waxu police ba waxuma la naan dañuy porte plainte Fatima daal lii mu nar a def moom ñaana torop ak lu mënti am waaye daal maa ngi ñaan yàlla yal na yàlla def si ndox mu sedd moom Fatima nag bett na ma bu baax a baax ndax yaakaaroon naa ne lu nekk mën na am si biir kër gi te police du si am yoon waxuma la ak benn mbéj boo xam ne mbéj nañ na ko donte ne nag mbéj métti na waxuma la na ngay xale mag dóor la mbéj bu méttee noonu waaye daal duudu kenn demoo mu des xam nga kat moo ko dóori lool jamono bi nga xam ne ku la bëgg a indil ay problème boo ko laalee tuuti rek mu yóbbu la si yoon te yoon moom jamono jii si mbiru jigéen moom boo amee ak moom problème rek say daan mën na métti man da jaaxle naa ay man fu ma jëm lan moo tax yàlla rey sama papa ay man fu ma jëm jamono bi nag jaaxle na di waxtu waaye dem na bay saalit yaakaar ne daal fu mu toll nii àdduna sax mu ngi waaj a tukki si kawam ndax jaaxle bu mu jaaxle tey wax naan man sama yaay mu ngi di feebar génnagul sax hôpital sama mag teguwaat ci muy awa def accident waxatuñ su loolu duudu ñu nar kaa tëj police xanaa ñun dañaa dëgg liggéeyu jàmbur ay ñun lan lañ def yàlla. médecin bi nag ginnaaw bu génnee si salle bi ñëw na si collègue médecin am bi naan ko femme bi nga xam ne moo defoon accident bi li ma la waxoon ba léegi moo si am mooy ba léegi dafa mel ni ku perte connaissance waxtaan naa ak moom ba sonn waaye jàpp na ne dañ koo kidnappé si biir hôpital bi moom daal jàpp na ne dañ koo kidnappé te nee na sax su paree dina dem porte plainte xëy na nag lu xelam ñëwagul la waaye yaakaar naa ne nañ ko gën a defal bu baax a baax dañuy jéem a woo kenn si ay mbokkam ngir mu ñëw xëy na bu ñu waxtaanee ak moom dina dellu si waaye beneen médecin bi naan ko loolu la dëgg la xam naa ni man sax su ma paree dinaa dem waxtaan ak moom waaye yaakaar naa ni daal ak lu mënti am nit moom bu perte connaissance war nañ mën a trouver solution ba delloo si ko ndax léeg-léeg xëy na xat-xat yu ma jaar ak nelaw bu mu nelaw yàgg na lool ndax nelaw na 3 mois 15 jours te loolu moom jéggi na dayoo waaye nag nañ ko defal bu baax a baax même bu jëree sax léeg-léeg ñi ngi toog di waxtaan ak moom si wàllu àdduna di delloo si xelam beneen médecin bi naan ko waaw li nga wax de xam naa ni loolu la ñu mujjee def ndax kii moom ku ko seetaan amaana fu mu mujjee du neex si moom waaye dina jaaxal ay mbokkam nañ teel a jug nag balaa loxo di dar gémmiñ. Fatima continuer di waxtaan ak yaayam ne ko yaay man de plainte bii ma bëgg a def dama see bëgg a dellu ginnaaw ndax yaakaar naa ni su ma ko defee coow bu amee si biir famille bi coow li mën na gëddu boo yegg foo xam ne duñ ko fa yaakaar te su ma ko defee tamit mën na indi lu ñaaw ñi teg ko si sa der amaana su boobaa si man mi lay jugee te loolu mën na indi ay torof yoo xam ne si sama giiru dund lay doon. yaay ji naan ko xoolal bul ma fondoo de man juruma benn yoon doom ju ñàkk fay la man mi la jur sax musuma laa dóor kon du ma seetaan benn yoon
kenn di la dóor si këru àdduna. li ma la mën a xamal daal mooy boo paree na nga jug dem porte plainte boo nar a nekk di hésiter nag man maay ànd ak yow gunge la ndax musuma jur doom bu ñuy dóor ñàkk fayda ba bëgg a dee. Duudu moom mu ngi dawal otom ba léegi te di wax ne yàlla de moo sañ lu nekk ñin si kër mosuñoo am coow yu sew wax ma laaj dëgg la nag waruma koo dóor moom mii di Fatima waaye benn mbéj kese tax kër gi nar a tas police nar fee dugg leneen ak leneen war a am si kanam lii daal man jaaxal na ma. waaye yàlla moom mooy buur bi nga xam ne buy def du xool li nga xam ne moom la doomu aadama bëgg waaye doo day xool li nga xam ne moom mooy du jaadu. kese moom ragaluma ko ndax bëri na ay nitu yàlla yu fa dugg am na sax yeneen bu si dugg kon nag bu fekkente ni kaso rek moo nar a tax man moom pare naa pour dem tëddi ko. waaye coowu kër gi sama papa génn àdduna commencé yàgg si biir suuf ñun ñi commencé di xiiroog ŋaayoo si ay coow yu sew loolu moom waroon nañ ko moytu bu baax a baax. waaye xam naa ne ni may def damay bàyyi ba coow di dal ma doori ñibbi kër ga su ma demee ñu jéem a trouver solution ndax lii moom mujj naa doy waar. jamono boobee moom Mariama mu ngi wax sax naan Duudu moom warul woon génn kër gi dafa waroon toog rek ak lu mënti am mu dékki coow li waaye jéem a jéggalu te xam ne moom moo tooñ waaye génn bu génn nii gën na yokk xar mi karaw te man sama jëm boobu sax maa jaaxle maa ngi dox di dem di waxtu rek waaye xamu sax fu ma jëm ay waay coono àdduna yàlla teg nañu ñettu tegaan ñi nattu di waaye di ñu teg ay nattu sama papa génn na àdduna Duudu moom xam naa moo nar a gën a sonn si àddunaam 11 ans de carrière mu def ko extérieur dem ba sa papa génn àdduna nga ñëw si dëj bi ba nga yegsee ñeneen sa yaay dafa feebar nga nekk si dëj bi kërti ba jugee si dëj bi nekkaat si sa feebar yaay bi jékki-jékki ñeneen la sa grande sœur bi nga xam ne moom mooy sa mag dafa def li nga xamante moom moo di accident ba daanu malaise tëdd na 3 mois ak lu tegal jàpp ma nag fan yi yëpp waaye daal mën na 3 mois ak lu tegal man nag jaaxle naa waaye yaakaar naa ne moom loo jaaxle kenn kese moo la si mën a génne te mooy yàlla te lii lépp teg naa ko si loxoom amaana sax moom moo ñu ko teg waaye moom mooy ki nga xam ne moo ñu koy mën a teggil kon moom di buur bi di yàlla maa ngi koy ñaan yàlla ñu teggil nattu yi ndax jamono bii jaaxle naa lool te Duudu moom wax dëgg yàlla ak lu mënti am place am moom di kaso ndax góor gu baax la góor gu mas a jox cër ay waajuram jox cër ay magam ak i rakkam waaye njuumte nag bu amee dañuy nangu ne njuumte am na waaye wax dëgg yàlla Duudu moom place am di kaso. Fatima génn na jël oto ngir rek dem jébbal plainte bi nga xam ne moom moo taxoon muy wax ne dina dem porte plainte kii di Duudu di frère am bi nga xam ne ñoo bokk baay waaye naroon si génn ba yaayam naan ko na nga dem porte plainte ko ndax juruma benn doom bu yambar. Fatima ñàkk pexe ba na dem jébbal plainte bi police ngir rek ñu mën a tëj kii di magam te di Duudu waaye di wax si xelam naan man mi nga xam ne donte ne xale laa sax waaye Mariama bi nga xam ne moom mag saa yu amaan problème ba bëgg a coow ak Awa daan naa ko xelal di ko wax li nga xam ne moo gën a jaadu te jaar yoon kon tey jii bu fekkee man maa dem ba nar a porte plainte Duudu ñuy wax ak man ma dëgër bopp pa sama yaay ànd si ak man ma nar see génn sama yaay taxaw ne faaw rek ma porte plainte kii di Duudu lii de su ma ko defee mën na indi problème bu rëy si biir famille bi xanaa kay ma jaar fii rek dem xëyi su ma wàccee wax sama yaay ne ko police de nangu ñoo bind plainte bi ndax lii moom du ma nangu benn yoon muy am si biir kër gi waaye nag sama yaay dafa nekk koo xam ne heure boo ñëwee jàkkaarloo ak moom soo koy wax loo xam ne dala ko digloon te defoo ko di nga am problème waaw man tax damaa war a porte plainte wala damaa war a jaar ni ngir dem liggéeyi jamono boobu moom Fatima mu ngi xalaat ndax dafa war a dem porte plainte dëgg-dëgg wala sax mu jaar ni dem liggéeyi ngir rek bu wàññee ko wax yaayam ne ko ba ma demee ngir police bi ñu bindal ma plainte bi dañoo bañoon loolu rek moo tax indi ma plainte bi si biir kër gi. ginnaaw bu Fatima génn dem mère Aïssa mu ngi toog di waxtu naan tey Duudu dina xam ne lii dina ko côté seer man mosuma jur doom boo xam ne dañ koy dóor waaye Fatima bu plainte ba pare dinaa fexe bañ chargé dossier bi ba mu gën a diis ba nga xam ne daan yu diis tatar dinañ ko teg ndax kii ku réew la te ñàkk jom ku ko fekk mu naan day dóor sama doom lan lay wax. Fatima mu ngi si biir oto bi di hésité ba xam dafa war a dem porte plainte wala nag mu jaar noonu dem liggéeyi si xalaatam mu ngi jàpp ne daal warul jar muy porte plainte ndax lii mën na nekk coow luy jeex te amaana porte plainte bu si amee ba yoonu police am si mën a tax seen famille bi tas waaye seytaane naan ko bu si bañ benn yoon famille bu tas ndax xamal ni sa mag ji naan dalay dóor di Duudu amul fenn fu mu teg ne dalaa war a dóor ndax sa yaay musulaa dóor demal nga porte plainte ko ñi tëj ko même bu dee dañ koy tëj 10 ans sax mu xam ne warul laa dóor benn yoon. Fatima
di wax ne xaaral sax ma dem porte plainte ndax kii di Duudu warul am benn yoon naan daf may dóor te sama yaay mosuma dóor. Ibrahima mu ngi waxtaan ak yaayam ne ko yaay Fatima de ba mu génn ba léegi maa ngi koy woo téléphone mais mu ngi sonn rek nangu maa jël lu xew mbaa jàmm la wala dafa mujjee dem police ngir def porte plainte bi yaay lii su ko defee dina ñaaw de. mère Aïssa mu ngi wax Ibrahima naan ko yow ku ñàkk jom nga lu ma la waxoon sànq nee naa la génnal si coor yi ba mu seet wicc ndax waroo nangu benn yoon di gis sa mag ñi koy dóor te lii buñ si teelul jug rek duñu xam fa lay mujj mën nañ dem ba toolu foo xam ne yow mii sax ngeen la si jéem a teg bàyyi rek mu dem porte plainte. Ibrahima naan ko yaay li nga wax lépp dëgg la man bëgguma ku dóor Fatima bëgguma ku ma dóor waaye bëgguma sax kuy dóoraate ndax dóor moom jàpp ma ne mooy solution waaye daal xamal ne bu fekkente ni dem nañ bañ tëj Duudu mii ndax mbéj bu mu mbéj Fatima te benn yoon la ko mas a def si dundam nangoo ko toléré benn yoon topp waxu Fatima ba nar a tëj lu Duudu bis boo ko tëjee de yaayam mu nga ne dafa feebar te bis bu tenee ba ñibbisi si kër gi lépp lu mu ko bant fekk rek day jàpp ne li mu tëdd feebar yépp yow yaa ngi xool noo jëm a tasee kër gi. mère Aïssa di yaayu Ibrahima di ko wax naan li nga wax ni lépp dëgg la waaye na nga xam ne bu kër gi di tas wala kër gi di xaajaloo su ñoom la jógee ndax ñoom ñoo njëkk a yëkkati loxo di dóor sama doom yow mosoo am problème ak kenn ba nga juddee ba léegi si biir kër gi Fatima tamit moom noonu kon buñ demee ba toll foo xam ne dañ koy dóor man daal li ma gis daal nañ si teel a jug rek. waaye Ibrahima naan ko yaay man de gis naa li nga wax de wax dëgg yàlla seetlu naa ko mosuñoo am problème ak kenn waaye Duudu moom itam mosul am problème ak kenn si kër gi kon bis bu amee rek war nañ xool bu baax a baax balaa ñuy demee ak xool nañ njëkk a demee ak xel ndax wolof sax mu ngi faral di wax ne mbaam bu la wéqee nga wéq ko yéen ñaar ñëpp da ngeen mujjee nekk mbaam wax boobu nag tekkiwul ne nit su la nit defee nga def ko da ngeen di nekk mbaam waaye su la nit tooñee sax nga jéggal ko dina gënati waxuma la ak nit tooñ la nga naan da ngay fayu te fayu boo xam ne dina gën a tóllanti ndax bu fekkente ni porte plainte bii Fatima bëgg a def jëmale si kaw Duudu jàll na policiers yi bu ñuy tëj mën nañ ko tëj lu gën a diis fuuf ka mbéj bi nga xamante ni la ko mbéjoon bu fekkoonte ni sax dañ koy woowaat mu taxaw ñu mbéj ko mën na tolloo waaye li may bañ kay mooy dem ba fayu waaye nga mujjee tooñaat si biir fayu ba ndax mbéj moom suñ ko xoolee ba xool ko rek jarul kaso. Mariama ginnaaw bi nga xam ne dox na ba xamatul fu mu jëm mujj na jaaree noonu dem hôpital ba fekk fa yaayam ne ko yaay kër gëre mu ngi waaj a tas ndax Duudu démb si guddi dafa mbéj Fatima ndax Fatima da doon waxtaan ak moom kàddu yi xaw a jug kaw Duudu mbéj ko ba mu ko mbéjee nag Fatima xëy na ne da koy porte plainte waaye dama gis ne ba mu bëggee porte plainte Ibrahima dafa bañ waaye yaayam da see ànd ak moom te jamono bii tax ba mu fay jugee Fatima génn na kër gi te jël na otom ba dem xaw ma ba xam police la jëm wala déet waaye xamal ni daal soo ñibbisee ñëw si kër gi gisoo Duudu jàppal ne dañ ko tëj kaso. yaay ji naan ko lan moo waral Duudu moom tamit di mbéj rakam bi di Fatima ak Fatima nu mu yaroo waaye sa tante de bett na ma yaakaaroon naa ne Duudu bu juumee si biir kër gi ak lu mënti am même bu fekkoon ne sax dafa am problème si biti waroon na mën a taxawaayu yaay waaye warul seeraan benn yoon ñuy porte plainte sama doom ji man de sa tante bett na ma bis ni ki tey. Duudu moom moo ngi dawal otom ba léegi di xalaat mbéj bi nga xam ne la mbéjoon kii di Fatima waaye xolam tàng muy ricc bu baax a baax ndax jamono bi lee gis na ni papam génn na àdduna te moom moo waroon taxawaayu bàyyi si biir kër gi ndax moo fi taaw bu góor gis na itam yaayam dafa feebar ba jamono bi dafa entré hôpital génnagul mu gis ne magam bi nga xam ne moo di awa dafa def accident feebar ñoom ñaar ñëpp buñ ñëwee fekk ko mu am problème si biir kër gi te moom mii moo ko indi su boobaa dina am gàcce bu baax a baax te bëggul benn yoon seen kër gi ñuy tàqali ko wala ñuy am ay problème mu jigee si moom mii di Duudu ñàkk na li nga xam ne moo di espoir waaye am na naqar bu baax a baax si li nga xamante ni moom la def te mu koy réccu bu baax a baax.
bul fàttee abonné activer cloche notification bi.